allahuma di jenn waay moo jàpp doom def ko ni baay ñu bokk benn taxawaay habdoo di baam xarnu bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëriñ bi nag xam ko jafe na yomb na waaye nag fi may tàmbalee rek mooy li yàlla wax ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni jooji nag ku ko xamoon la muy sàkku ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma jaamu googu nag moo tax ñu yónni yonent yi moo tax ñu anbiyaaw yi ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mottali makaarimul axlaaq muy tedd ngay jikko loolu lii nag moom xamoon na ko bu wér ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo mujj ci ñi nga xam ne mooy yonent yi yor tedd ngay jikko loolee it xamoon na ko bu wér moom ci boppam nag maanaam fi mu juddoo Kéré Mbay gi la juddoo Sëriñ Moxtaar Mbay mooy way juróom soxna Seynabu Jóob mooy way juróom wu jigéen fii la jànge fii la tàmbalee daara ci magam ju ñuy wax Sëriñ Moustapha Mbay ba fi la jógee dem ci Sëriñ Abdou Mbakke ba lépp lu ñuy defal nit ci tarbiya ci yar ci njàng mu mottalee ko foofee loolee nag maanaam muy yar bi muy xam-xam bi muy nite gi lépp mate na ko fa sëkk ndax li ñuy wax ni makaarimul axlaaq mooy tedd ngay jikko mën naa wax ni moom la mataleen sëkk ndax nit li ma wax ni tedd ngay jikko ci makaarimul axlaaq lépp loo xam ne nii luy matal nit ki la mi ngi ci woon muy jaamu ko muy xam sa borom muy bàyyeeg sa bopp ak sa borom lépp ci tedd ngay jikko la moom loolu la xamoon nag bi nga xamee ni maanaam yàlla dugal na ko fu baax foofu ba mu dikk loolu lépp mataloon na ko digganteem ay bokkam digganteem ak bindeef yi digganteem ak yi taalibeem lépp mataloon na ko yàlla nag dafa def saa boo ko bàyyeeg sa bopp ndax nit ki ñii lii la am digganteem ak ay bokkam digganteem ak bindeef yi digganteem ak ay taalibeem sa diggante ak sa borom nag boo ko matalee mën naa ni réussir nga lépp maanaam li ñuy wax tisam maqamatul yaqin yi nga xam ni borom xam-xam yi indi nañ ko te Sëriñ Basiru indi ko ci téeréem bi mën naa wax ni jàmbaar la ci lool ndax bu dee muñ kenn doo fa ndowu koog moom bu dee sant boromam kenn doo fa defewu koog moom bu dee gërëm loolu yàlla dogal ci moom kenn dafa ndowu koog moom ba tax na yooyu yëpp yu mu daan dund ak nit ñi la musta jaawale digganteem ak bokkam ak i taalibeem musta jaawale digganteem ak taalibeem ak ñi nga xam ni moom la ko yàlla booleel moom lépp loo xam ne nii digganteem ak i bokkam rafetal na digganteem ak i taalibeem rafetal na digganteem ak bindeef yi it rafetal na ndax tedd ngay jikko mooy am sañ-sañ mën a dogal mën a def lépp waaye képp koo xam ne nii nekk na ak moom yarewu la ci sañ-sañ yarewu la ci force yarewu la ci dara maanaam ci xelum boppam ndax mooy ki nga xam ne kenn ku dëkk ak moom du soxna du doom ku mus naa gis meram amut du gëdd kenn maanaam du defee ci sañ-sañ kenn bañ ne ko bu doon defaloo dara da nga naan ndax da ngaa bëgg a def nangam kon loolu lépp sañ-sañam ak léppam may na ko waaye lenn lu mu ciy def loo xam ne nii ci sañ-sañ lay doon amut moom daara yi nga xam ne jot na ko sanc Kéré gi ci la Bawol gee ci la fa la ñu ñuy wax nu mu tuddati Gaawaan ci la bokk na ci yi mu sanc maanaam kër njaag ca Bawol ci la fu ñu dëkk bu ñuy wax puñaar ca la ndax ba suñu jonni nëga ni puñaar googee ak Kéré googee am na ñu ko fa nekkal maanaam mu leen di tarbiya ci baatub kii nga xam ni moo ko fi nekkal tey te dëkk yooyu yëpp la taxan maanaam baayam di ko fa teg yooyu yëpp a ngi dox loolu daal moom ci gàttal mën naa cee tàmbalee.
waaw Serigne Abdou day moo ko yar moo ko tarbiya lenn ci li nga xam ne nag moom nettali nañu ci ak dundam ci li nga xam ni jógee ci kër magam Serigne Moustapha Mbaye dem foofee di tarbiyawu ñu tuddi ko it mu yar ko muy liggéey muy yar lépp Serigne bee ko defal ndax daanañuy wax ci daaraam lu maanaam daare joo ci doxalinu daaraam yoo xam ne mën naa ne ñun ñii bi daanaka ñun ñëpp ci lañ yar ndax di bu mu nekkee Serigne bi ca dër ba ak bii nga xam ne bi mu ngi nekkee ci kanamam lépp daanañu nettali ni jamono yi nga xam ne nekk na ci dër ba ku ci nekk ci jëwriñ ñi ñu boole la ak ay gone nga nekkal leen di leen xamal di leen yar di leen jàngal liggéey kon loolu ku xam ñi ñu leen booleel la moo koy def waaw daana wax ni it sëriñ bi lu baree bari ci moom fi mu jógee muy way juram mu góor muy sëriñ Matar ndax kat laata muy dem daaru sëriñ bee ko defal lépp waaye sama borom baaxa na ko it nag ba bi muy dem foofa li muy doon tuut tànk am na lu ko yàlla jagleel ndax maa ngi dinaay dégg ci sama mag bii muy Njaga Njaay jamono yi ñu nekkee ci kër Serigne Moustapha Mbaye yan saa daan taxani ñëw ba fii ci guy mbind booba guy mbind melut nii ku ñuy wax góor ga Diouf Baye Serigne Diouf bi mu nekkee Serigne foofa moom la ko Serigne bi boole lan benn nekk maanaam ñuy bokk benn lal taalibeb Serigne Moustapha laan daan ñëw ba fii ci guy mbind jamono yooyu am na benn gigis gu nekkan foofu nee na daan na ànd ak Serigne ñoom ku ci nekk taxan saw say nee na daan na ñëw ba ci gigis gi mu jël aw sayam sànni ko sañu taxaw ci kaw ba bàyyi Serigne moo ko naan awaay sëñ bi bàyyi li ngay def te ñëw ñu dem te boobu ab dongo la kon laata muy dem fële sa borom am na lu mu ko jagleen waaye dañ ni këll bu nekk nag faw mu aja mberu kon Serigne bi maanaam mberu moom mu bokk na ci lim doon def ci moom yar na ko jàngal na ko yee na ko waaw loolu daal xam nañ ko ci bu wér a wér. Cheikh Abdoulaye Mbaye day bu may wax ci Cheikh Matar Mbaye Kéré lay tàmbalee mi woy juróom Cheikh Matar Mbaye Kéré mooy ki nga xam ne bu ñëwee ci Sëñ Touba wax na ci moom ay jëf ndax booy juróom yi di Sëñ Matar Mbaye Kéré Sëñ Touba wax na ko ñëpp toog mu ne Matar Mbaye Kéré yaa baax julli na ko korite tam njaareem mu jiite ko ba mu nuppee mu daan ne Sëñ Matar Mbaye Kéré ku ko gis taxe maanaam itam Kéré Mbaye giinu ne Sëñ Matar Mbaye Kéré daana fi bay ay sàq dugub sàq yooyu defu ko lu may njaboot ak Sëñ Touba gi nga xam ne ñoo nekk Daaru Alimul Xabir bii di jàng seen maam ca la bokk buñ ko sàq yi sax dafi daal law ba am ay at bu Sëñ Touba yónnee leetal jox ko ku mu yónni dara naan demal ca Matar dugub mu jox la am sàq bu ko fee sàq ma dañ koy bojj but piisi perkaal ñaw ko def ko ci gileen yóbbu ko Ndaam Alimul Xabir bii waa kër Sëñ Touba yi newoon koo xam ne jóge waan nga fenn toxal Sëñ Touba toxal la Touba te amagoo doole Kéré Mbaye si gën a jege ku fi ab seex sañ ak seex bu mën a doon dëkk bu jegee ni Kéré gii benn seex amu ko bu koy fii dañu bojj sàq dugub bi di ko yóbbu di ko dimbalee seex ba sañ ci foofu ba mu taxaw foofu laay tàmbalee kër Sëñ Muudu Ami Mbay gii la jëkkane nañ tuddee sëñ bii foofu ba mu fa nee ne fa bala mu fa war a nekk jeex mu dem kër Sëñ Moustapha Mbaye Kéré mi nga xam ne moo doon xalifa Sëñ Matar foofa la ne ku ñuy wax Serigne Diouf te daara ja la neen ñëw na ca kër ga guddi ba mu ñibbi sëñ bi maa Muudu Mbay magi kii sëñ bi ne jiñ leen ko bañ ko jiñee ba génn mu ne sëñ Abdou nii ba nga xamee ne sëñ Moustapha andi na ko ci kër ga dana ma sëriñ ma ne ko Mbay mu ne ma Abdou mii noo bokk lépp ëpp réew ma ko dara waaye yow am nga yërmande damaa bëgg yow muy salaat bi muy tëdd ak yow sëriñ Diouf ne may tëdd ak moom di tëdd ak moom ba sëñ Abdou Mbacke jaar fi dafa amoon sëñ Abdou Mbacke dafa amoon mayal gi ay taalibe am Kéré gii taalibe bu ñëwee ci taalibeem yi ci Kéré jàll kër sëñ Moustapha Mbaye fekk fa sëñ Abdou Mbaye mu nekk tuut tànk ñu indil ko ne ko kii yow la ko sëñ Matar Mbaye tudde
ba muy dem mu teg ko ca waruwaay yóbbaale ko mayel ci taalibeem ya ne foofu ba demee bay dëpp wàcce ko dem Serigne Diouf nee na ñetti fan lañ ca teg nu tëdd ba guddi maa ngi moom dong na ci daara ji mais mu ne ma Serigne ma ne ko Mbay mu ne ma suba dinaa dem ci sama turandoo xamee suñ nag ba ko sëñ bi yóbboo mayel lu mu ko wax moom nee na fajar jot mu dem nee na toog ba bëccëg sëñ Moussa gisu ko mu yónnee fii xur yi lañ ko daa wax fi way juróom mu jigéen neen ñu ne ko néew fu mu yónnee ñu ne ko sëñ ba néew Serigne Diouf nee mu woo ma mu ñëw mu ne ma Serigne ma ne ko Mbay mu ne tax naa la paxtaab yàlla Abdou fu mu ne xam nga ko ne mu nee ma door ko ne ko Daaru Rahman la ma tàggoon waaye dama ma bu ko wax kenn mu ne ah Abdou de fu mu demoon fu dul foofa moo ko fekkee mu xam ne yoonam déeg waaye foofa dem foo demee mënu ma ca dara sëñ Abdou Mbaye kenn du yóbbu ko daara moo yóbbu boppam daara yoon moom ànd ak sëñ Abdou Mbacke dem mayel ba dëkk mu wàcce ko xamuñu moom ko wax ba mu am ñetti fan dem nii la fa nekkee engagé ko te di tërbiyewu maanaam itam nag moom sëñ Abdou Mbaye Kéré ñambaas la ci kër sëñ Matar dinaa la wax li tax mu nekk ñambaas borom Daaru Rahman nii sëñ Abdou Mbacke nett li nañ ma ne bi mu nekkee ndaam di jàng dafa sëñ Touba na Jolof day dem ci seex yi ku mu àbbu fas nga gàntal ko doo ko ñu nee jox mu ñëw ci sëñ Matar jox ko fas boole ko taalibe bi ba mu demee ba egg ci sëñ Touba la mu ko jëkk a wax da ko ne bala ma laa nuyu sama baay Matar loo ko defaral na nga ko yokk ba mu ko waxee loolu mu ne ko nag ba mu ñëwee ba ci sëñ Matar da koo jox fas wa addi jox ko taalibe bu addi ne ko du ma ci jaaraat dara mu ne ko nag ma tuddee doom ma defal la ci lu ma soob mooy sëñ Abdou Mbaye fii ne ñi mu bokkal baay ñëpp ay kàngam ñëpp am nañ sëñ Matar def na ci ñoom ndax ku ñu ne ku la gis texee sët sax am na dara waaye sëñ Abdou Mbaye day keneen aw ñambaas la ci ku xool di nga ko xam naa itam dem bi mu dem Daaru Rahman tër bi yow fa bu fekkee ne demu fa kon duñ ci jariñ ndax dina am sañ-sañ boobu lu ko neex def sëñ Abdou Mbacke ko tër bi di fóot xolam bi ba mu set sëñ bi du yàq de sëñ bi day defar waaye du yàq mënut a ne yàq sëñ Abdou Mbacke ko fóot sëñ bi du yàq boo ñëwoon di ko wax kalaami lu day ree waaye du ca def lenn lu defar la bëgg waaye du yàq ba tey moom nii moom sëñ Abdou Cheikh Abdou nii sëñ bi joxe na ko fu ne muy jàng waaye benn taalibe pëlam bu ne Jolof nettali na ma te kooku moom du wér lu ma wax ma gëm ko nee na ma toog naa sëñ bi ñëw Cheikh Abdou ñëw bàyyam ne ko Abdoulaye bu la neexee jàngal bu la neexal baax bu la jàngee ma sol la boo jàngul ma sol la waaye loolu doyu ko te daa jàng lii Alaaji Yoro Ba nettali na ma ko loolu nañ ma ko nettali moom lii ma wax nag dama ci am lu wér moom ndax man ànd naag sama wayjur bu jigéen dem Daaru Rahman fekk ko fa muy laxasaayu booba donga rek laa ko jàpp yóbbu na ma ci sëñ Abdou Mbacke seen maam teg ma ci kawam sëñ Abdou Mbacke teg na ma ci kawam ba taay lu wér teen waaw sama bopp bi ñaan na ci lu ma fàdd tun daan dem dañuy dox bala moo daan dem day def boola beñe ba mu fees del takk ko bu demee teg ko ci sama yaay teg ko ci kanamam ku ñuy wax maam Astu Gay la ko daa booleel fa lay toog sëñ Abdou Mbacke téye ko fa lu mat fukki fan wala juróom wala mu soob ko mu yebalaat ko mu ñëw Kéré waaye kat sëñ Abdou Mbaye nii guddi laa gis yaay bu guddee bu yalwaane agsi wax ak moom la muy wax dellu na daara gi soxna si du fa dem moom it du fi ñëw ba ci muy daa def ba mu soob Cheikh Abdou Mbacke mu yebal ko waajal ko jox ko la muy jox mu dégg si Kéré ba ji loolu gis naa ko sama soxna si tawat na ba ñu yaakaar ne day faatu mu yónni fa Dame Ndiaye sama mag nekk dama sëñ Abdou ñaanal ma nga dem ci sëñ Abdou Mbaye mu demal ma ci sëñ Abdou Mbacke mu ñaanal ma ba mu ñëwee sëñ bi loolu tiis ko lool ndax ne ci daara ba sa waajur wàcc liggéey kooku tiis na ko sëñ Abdou ne ko Abdoulaye mu ne ko ndax sa soxna joxagul na ko toggagul na taaj ko mu ne ko dee mu ne ko sa soxna dina togg taaj ko nee na kenn laa xam ne nekk dinaa wàcc ci daara ji nee na loolu ma taxam ma xam ne laa wàcc dañ fee naa ci daara ji laay faatu waaye ba mu waxee loolu nag sama sang bi wax laa xam ne dinaa wàcc
loolu xam naa ko sañcam itam bi mu ñëwee te kiñ ko tudde fa la jëkk a natt ñu gasal ko fa ay bant ba bale mu tànge fa delluwaat Daaru ba mu ne ubbiwaat néegam ba woon ci kilomètre dugg te tëju fa sama daam Njaay sama mag ak ñu ay kalaas ñoo takk saret dem fekk ko foofee mu toggal leen te biir dër ba booba dër ba lépp nga fa ba taaj ñu ne ko du lekk mu ne lu tax ñu ne ko lu tax ñu ne ko li ñu bëgg boo nu ko defee du lekk mu ne lu leen bëgg ñu ne ko delloo la keere mu ne jëfandiku leen dina leen ko may ñoo ko tegaat ci saret indiwaat ko keere bi mu ñëwee mu ba fee fii kenn daw fi dagg bant man daam Njaay sama mag tudde na ma doom dagg na fii bant ak socc si nen nag yi fi neen génn gi day génn pour dañ faa delloo ci am li ci des moom man gënu ma leen koo xam mbiram njàngale moom da koo bëgg waaye saa bu ko fabaa am lu ci dugg waaye moom ni lam ca bëggan lépp du bëgg mukk nag moom nag du bëgg lu amul lam ca bëggan am na ko daaraa nga Puñaar daaraa nga Tuubaa daaraa nga fii gone yu jigéen dëkk bii man dëkk bi fi daal juddoo de dëkk bii waxuma la gone gu góor sax daw fi wàcc alxuraan te fii ne ay jigéen ak tey dindi kaamil ku ko waral moom ni baax na waaye bàyyi ku baax it baax na foofu tam laa mën naa fee yem. ñi jàll wax rek ci laay dolli fa may tàmbalee mayit mooy loola xëy na fekk ma ko waaye ay mag yoo xam ne fekk nañ ko wax nañ ma ko ndax wax nañ ne du yàlla dogale sëñ Matar di wàcc ab liggéey booba moom mi ngi toll ci ñii ne juróom-ñaari weer ñii ne juróom-ñetti weer waaye lu ci mën a am na ku ma xamal ne ma maanaam ci ay jamono sëñ Matar ñawal na ko ci loxoom ab tubay ak forog ngir bu ñëwee adduna féetewoo ko bi yàlla dogalee nag loolee am mu ne fi am na ku ñuy wax ak góor gi Mor Fay maam la ci moom ndax ka nga xam ne kii moo meññi wajuram day doom ca góor ga léegi nag jamono yooyu sëñ bi mu gënee nekk tout tànk nekk na ci kër góor gi Mor Fay ba mu fa nekkee ab diir jóge fa nekk kër sëñ Modou ay Mbay bi mu jógee kër sëñ Modou ay Mbay dem kër sëñ Moustapha nii ko Njaga waxee muy sëñ boobu Juuf nga xam ne moom la koy joxoon mu yor ko bi mu ko yoree la mu xam ci moom mooy xam na ne daal kii am na lu ko yàlla may Serigne Diouf nag wax na ci gémmiñam ne ma loolu wax na ko Njaga ñoom ñi man mii la wax na ma ko nee na bi sëñ Abdou Mbacke ñëwee fii Kéré gii dem na ba dëkk ba ñuy wax ñaay yegg na fa foofee am na fa taalibe ku ñuy wax Ibra Gueye maanaam ba fa sëñ Abdou Mbacke yeggee booba sëñ Abdou Mbacke ab carotte la yor loolu ñuy wax carotte am nañu ko xam xëy na am nañu ko xamul carotte boobee Mor Gueye moomee te koo kar yi yëkkati ak sequk tiir jox ko sëñ Abdou Mbacke addiya moom fa wàññi koo ñëw fii ci la jëlee sëñ Abdou Mbaye ba ñu génn sëñ bi wàññi ko del siwaat bañ fi amee fan tombeeg bisu talaata la sëñ bi tàggu sëñ boobee Juuf ne ko kat man maa ngi dem ci sama turandoo muy talaata la jóge fii dem daaru yàlla dogal na ba mu demee daaru it am na ci ñu ma toxale ci lu wér ku ñuy wax Touba Jaxate ak ku ñuy wax góor gi Mut Caam moom am na ñaari doomam yu ma xam kenn ki sëñ Abdou Mbacke la ko tudde ñu di wax géej am na keneen koo xam ne sëñ Modou Habib la ko tudde kooku moom mi ngi fi géej ne mu yaakaar naa nekkatu fi léegi góor gi Mut Caam it génn àdduna waaye ñoom ñaar ñooñu muy Touba Jaxate ak Mut Caam moomu wax nañ ma ci jamono yi sëñ bi mu nekkee kilomètre góor gi Mut Caam moom am na lu bari lu ma ci wax ci nekkam gam fa nekkoon ak na ko sëñ bi sëñ Abdou Mbacke fonke woon ak na mu ko jàppe woon lépp nag ci pëstéefam sëñ bi sëñ Abdou Mbaye moo tax sëñ bi ak tur gëñ ko tudde ak yéene jëm ca doon eggale ci noonu ko Njaga waxe ca yoonam woowee moo tax sëñ bi bëgg ko yeggu ci lool sëñ Mut Caam wax na ma ne sëñ bi sëñ Abdou Mbacke mas naa yónnee woolu ko
ndaw la mu yónnee ko ne soo demee nga xam ne ay Abdou dafa newoon waaye Abdou Mokhtar la ko daan wooye boo demee nga wool ma Abdou Mokhtar nee na bu mu ñëwee fii ci kër gi takkusaani suuf la egsi mu caam neen fekk nu toog fa mais bi mu ñëwee toog waxu ko dara daa toog rek fi wetam nuyu ko daal di koy wetu toog ba mu am ab diir ni ko Abdoulaye de maa la wooloo fii topp si mu góor gi mu caam ne sëñ bi daal di daam topp si ci kanam ne sëñ Abdou Mbacke daal di jël ñaari loxoom dal ko ci boppam téye ko ba mu yàgg mu ne ko baax na mën ngaa topp nii mu ne sëñ bi daal di jóg randu sëñ Abdou Mbaye daal di jóg randu nee bi mu randoo ne tuuti ab diir lañ fa def ñu noddu timis ne mu gestu ko ne ko Mamadou ne ma ne ko Mbacke mu ne dama jël kii boobu yóbbul ma ko ca jàkka ja ne ma dem jël ànd ba daal di ko yóbbu ca jàkka ja ne bi ñuy jógee bi sëñ Abdou Mbacke jógee dana moom bi ñu jógee ne dana sëñ Abdou Mbaye ñëw na dem ne sëñ bi topp ci moom ñu ànd ñoom ñaar dugg ci biir jàkka ji mu ne Mamadou yow mën ngaa jullee foofu ci buntu bi nee na fa buntu bi laa jullee mu ànd ak sëñ Abdou Mbaye ñu dugg ci biir jàkka ji ne ba ñu jullee am nañ fa diir mu génnaat sëñ bi topp ci moom ñu ñëw toog ne ba ñu toogee ba mu yàgg mu waat ko mu topp si mu def na mu defoon daal di ko ne waaw baax na kon de mën ngaa dellu ca kër ga ca daara ja nee na bi mu jógee di dem buntu ba féetee boo taxee buntu ba féetee Saloum fa la sëñ bi jaare ba muy génn nee na mu daal moom du wool ma Abdoulaye moom nee ma waat ko mu dëpp dikk ne bi mu ñëwee sukkaat fi kanamam ne mu daal jël loxoom ndi jorom teg ko ci digg boppam ne moom yàgg mu ne ko baax na mën ngaa dellu ne bi sëñ bi jógee ba dem dox tuuti ne sëñ Abdou Mbacke daal ne ndax mu Abdoulaye mii de topp naa ci sama bakkan def naa ci moom loo xam ne lii defuma ko ci kenn def naa ci moom loolu day luy dox ci suuf ak luy dox àllaxira dina jàkkaarloo moom ak lu mu sori dina jàkkaarloo moom lii góor gi Mor Thiam nett ne ma Touba Jaxate moog sëñ bi ñoo bokkoon daara ak ku ñuy wax sëñ Abdou Mbacke moom mesere ji la dëkkan moom moomu nangoo naa ci gémmiñam sëñ Abdou Mbacke mu ne sëñ Abdou Mbaye day xam nga ñoom sëñ Ablaye Mbaye sax lañ ko daan wax sëñ Ablaye Mbaye day yéen waa Kéré yéen la dëkkal waaye xamu leen ko ñun ñu bokk a nekk moom ci daara ji noo ko xam googee ñu ko xam nag tax na ñoom bari na lu ñu am ci moom bis boobu mu koy wax booba ci mbàccum gerte lañ doon def Daaru Rahmaan mu wax loolu góor gi Mor Thiam ci boppam nee na ma sëñ Abdou Mbacke ne ko Mor ne ma ne ko Mbacke ne mu ne ma Abdoulaye day tudde gi ñu ko tuddee tax na bëggee goo xam ne gii daal lu ma def ci moom rek xem naa ko waaye nag dinaa def ci moom loo xam ne di bu ëllëgee su demee fa mu jógoon ci ay bokkam dañu xam ne doomi sëñ Touba ko yar loolu daana ko wax daanax man doomi sëñ Touba ma yar kon ku ma yar ku ne di nga yar doomi sëñ Touba te loolu wan nañu ko ndax nun ñii biñ fi ñëwee biñ fi yàlla dogalee mu ñëw fi boobu nun ay tuut tànk lañu waaye nag suñu borom dogal lañu bëgg nañ ko ànd ak moom waaye tegal nañ ci yoon woo xam ne bii nag yoon moom nu tegal moom mooy topp bi la noonu sas woo xam ne boobee ay ñaan lañ ñu daan jox ni di ko tàmbali talaata àllarba alxames bu ñu indee ñaan yi lim ba mu sant ba mu sas kenn ku ne boo ko indee guddi googee di guddi alxames gi daana ci defar ab gàtt ñu def ay cere ñu jëfandikoo cere yeggale ñaan bu ci suba gaa bu ca tegaatee ñaari fan waa nu joxaat nu yeneen ñaan ak sancam Kéré nag ñëw fii ci Kéré Mbay bi mu jógee Daaru Rahmaan mi ngi fi ñëw Kéré Mbay gi mi ngi fi ñëw ci ndey koor la fi ñëw bi mu ñëwee yàlla dogal fee ni ko Njaga waxe boo fee la jëkk a ruuj ci tool sëñ booba toolab dugub lañ ko bayan ñu xapp ko ratu ko dagg ay banti géej la ñu def ñeenti koñ banti géej lañ def koñ yi waaye lenn ci mag ñi nga xam ne dañoo neen ci dëkk bi nekk fekk sëñ Matar ñoo ñëw ne ko fii day nga bëgg a dëkk day sëñ Matar seetoon na ko xam naa ba nga koy seet ni jombule xëy na moo taxal mu di ko seet waaye ba ñu fa fanaanee ba asamaan seet la sëñ Matar ne fii day baax na waaye nag li ma fi bëggoon daal mënu fi am barab mënu fi am kon nag loolu sëñ Matar gisan moo tax ñu di la ko wax keroog sëñ bi ci boppam ba ko mag ñi waxee loola aw bisub dimanche la
dafa tàng fii la jaar ci biir armeel yi keroog ku ñuy wax Alla Sarr bokk na ci ñu ko toppoon man mi bokk naa ko ñu toppoon daam biram la koy ko tollante muy mag mooy Baye Ibrahima Maada Ndiaye Bayam Njaga Ndiaye moom moo toppoon ci ñun waaye booba noo ko féetee gone noo ko gën a mën a dox topp sëñ bi jaar nii daal di dëgg yoonu dem ba jub Kéré Ndaw jàdd ba mu jàddee dem ba ci yoonu Kéré Ndaw ba jógee Kéré Ndaw jëm Mbàkke am na génn bépp gu fa newoon ca ker bépp la taxaw ni nu bon egsi nun ñëpp mu teg loxoom ci bànqaasu bépp bi daal ne yéen ñii ma topp day koo ci xam ne soo demee daaru da ngay bëgg a dellusi dëppal koo xam ne soo ma demee bu ma toogee nga toog na ñëw nu dem te booba nun ay tuut tànk lan amuñu sañ-sañu ndax am na ni ay kilifa ñi am na loolu booba ñemewuñu ko ñu daal di dëpp ba dëppee leen tase Baye Ibrahima Maada mu laaj ne ana Abdou ne ko dem na mu ne Abdou de waru ko na dem daal di dëpp moom itam ba sëñ bi demee Alla Sarr moom ca ñu ko toppoon la ba mu fa demee ñaari fan la fa am ku ñuy wax Babou Diop fasam bañ daan wax maalaw moom la ñu takk ak Laay Diouf dañu ko wax jaraaf fasam moom ndax njole ñoom la ñu tekkee fii dem Dar Rahman ba ñu demee kilomètre lañ ko fekk boo tuwaa jaxatee nga fa ba ñëwee sëñ bi doo toppatoo leen ay reer ba ñu wàgg egg ci war a jëfandiku ñu ne tuwaa jaxate sëñ bi daal li ñu bëgg soo nu ko nangul du nu lekk tuwaa jaxate ne lu ngeen bëgg ñu ne ko xanaa mu ànd ak ñu dem tuwaa jaxate ne leen reer leen sëñ bi am naa ci moom wàll su ma ko ñaanee dina ma ko may tuwaa jaxate moom moo wax ak moom ba ñu àndaat moom ci guddi googa fanaan si waat Kéré Mbay gii bi ñu ñëwee nag fii tey ci kër gii mu nekk muy kër gu mag gee foofu la daal ni ne fii nañ ko fi defaral fekk boo Baye Ibrahima Maada ak Baye Ndonga Maada ñoom foofu la ñu dëkkee waaye mu bàyyi leen nii daal di wéete Saalum gi foofee it ba mu koy sanc ab maanaam fu lëndëm këriñ la woon am na ay séng yu fi newoon yoo xam ne dañoo màggan bay buubu ci suuf akum bante kenn mosu faa ñemee laal benn bant ndax ku fa laal bant ni ko Njaga waxee ku ca dagg bant rek da nga gis nag su dul noonu ba ñu ko tàmbalee séng googee nga xam ne moom la fa mag ñi bàyyen séng gëla sëñ bi jëkk ne nañ ko déjjati dañu koo gas nii ba mu wër ñu dagg reen ya bi wax séng ga mu daanu ñu doon koo felli ku ñuy wax góor gi Mor Joxu Jóob daal di ñëw fekk ñu nekk ci di karti mu daal di ñëw taxaw ne waa yéen lu ngeen def fii ñu ko fii de sëñ bee fi bëgg a dëkk mu ne fii ñu ne mu ne fii de bu fi sëñ du mbay dëkkee weer mi fi sañce ba weer ba des ca déwén sa mu ne fi ma xam ne mooy sëñ Matar ñu ne ca loola ba sañc kër gi dañu ko sañcee it yàlla dogal na booba nun ay gone lan waaye am na mag ñoo xam ne ñii booba saret bëreewul nii booba fii suñu àll fu ñuy wax dégg moon gam ñenn ñi nga daan dem fu ñuy wax duudu koñ ku ñuy wax gar géej juuf foofa lañ daan dem di fa fore ji gi tax di ko sare di ko indi fii sàkket kër gi nun ñi nga xam ne ay gone la noonu tollu mënu noon a dem foofa dañ noo sasan maanaam xer yi nga xam ne moo yor kër gi kenn ku ne dañ lay sas juróom fukki xer juróom fukki pax moom ngay gas bis bu ne juróom fukki pax ngay gas bu ñëwee samp xer yi daanañ sàkket guddi sax dañ ko daan sàkket booba nit ñi am nañ ci positif lool dañ daan sàkket guddi ba guddi gi sori lool ñu door a bàyyi noonu lañ def kër gi ba néeg bi mu fi jëkk a daaj muy néeg boo xam ne banti ron la waa njaabi gii ñoo liggéey néeg boobee waa njaabi googu li tax sëñ ba taamu leen liggéey loo leen néeg boobee mooy sëñ Abdou Mbacke daa bëgg na néeg ci kilomètre am ñu mu woo sant leen ko ba boole ko ca moom moomee moom mu daal di ne man de du ma dem fenn njaabi kër ma kumba laay ñëw du mu ñëwee wax ko waa kër ma kumba xam nga ngërëm doo jël rek jox ko nit te duñ xam sabab ya kon mën naa am ñu nit ko la nee na ba mu ñëwee daal dawal otoom ba foofu mu gaare daal ni fii de fee ñett fan ba ñeent bëgg naa fi am néeg bu ma duggee xalwa nee na booba doomi Cheikh yëpp ni man sëñ Abdou Mbacke dañ koo bëggan dañ ko jox seeni doom Cheikh yi dañ ko jox tudde doom di ko jox nee na ba nga xamee ne wax na loolu dem nee na mu wóor ma ne man néeg bi maa fi indi ndax Kéré Mbay a gën a jege fépp nee na te laa ñëwee Kéré Mbay ñëw njaabi bu ñëwee nee na wax ko ñu daal di daje ci pénc ma nee na ma wax leen ko mais ba dañ koo daaj booba àll bi am na ay bant daal di koy rabat feteñ ko yanu ko
yóbbu ko ba fa sëñ ba ñëwee ba Daaru Rahmaan ñu jàng ba si sëñ ba taal otoom dem ba ne leen def leen ko fii ñu def ko ñu takk ay fan mu daal di ñëwaat ca daara ja ba ñu ñëwee ñu daal ne murit ñëpp daal di ñëw wër ko mu toog mu daal ne Abdoulaye ñu ngi ko tuddee ñëpp ne Mbàkke mu ne cellaat ab diir delluwaat ne Abdoulaye ñu ngi ko tuddee ñëpp ne Mbàkke ba muy ñetti yoon mu ne Abdoulaye ibnu Mouhamadou Mokhtar mais ma xam ne loolu maa ko moom nee na ca cat la daan muy jéggat ak samay sagar bëgg si mais mu seereel fa sama ngërëm foofa ñëpp yi dégg nee na bawuma fa ci daara nee na maa daal di teg ci oto nee na keroog laa dugg ci oto bi ak samay sagar di siit ma ne sama oto sang bi daa ko takkal damaa bokkutu nee na ba mu ñëw wàcce ma Daaru Rahmaan nee na ca suba ga damaa boole nit mu dem xotti ay yére ñaw loolu ma ko daal ma jox ne ma morso yooyu ndigal boole na daal ma fay téye neen di ba ma ko solee sax sama yaram xawu ko ñu ne ndax ñàkk a gëj a sol yére yu baax ne ma sol ko foofa la ko téye fi nga sëñ Abdou Mbacke doon tan bàyyi sëñ bi mu ñëw foofee la ko téye fa la ko téye nag di ko yónni ay Banjul ak Ndakaaru fu ne nag daf fa daan yónni mu koy doxali yónnent lii daal laa noonu moom ma tegaat ko ci. ba mu ne fa ba sëñ Abdou Mbacke wàccee ab liggéey mu ñibbi si Kéré bi mu ñëwee fii ni ko Njaga waxee rek noona la doxe ndax bi mu fi ñëwee li mu jëkk a def mooy rëdd kër ak boppam nekk ca nu ànd fa ak moom mu di nu digal di nu tere teg nu ci yoonu siraatul mustaqim moom wan nu ni taalibe di doxe ak ni taalibe di tooge yooyu yëpp sëñ bi dañu ci doon tarbiya toogin ak waxin ak doxin yëpp sëñ bi dañu ko doon tarbiya ba demal nan ba am ñu ci bëree bëri léegi ñu xam ne am nañ koo xam ne kii suppi na ci nun lu bëree bëri ndax booba ñun ay gone nañ ndax man da wóor na ma ne booba man fa ma toll ci fukki at ak juróom weesu ma foofa laa toll te booba am na ñu féete suuf ñi nga xam ne ñoo doon gën caa doon ay mag daal mooy ku ñuy wax Cheikh Diagne ca mag ña la bokkan nga xam ne moom ñoo saxan ci kër gi nga xam ne toujours moom lu sëñ bi soxla waa ñu ngi ci biir kër gi lu ci dolli ko nag mooy ñi nga xam ne dañ daan dem ci seen i kër di dikkaat am ci moom ak mbëggeel di diglu ndigalam lu mu santaane ñu ne ca yor fii ay waruwaay bu sëñ bi soxlaa ñu takk fas yi dem defali ko li mu bëgg noonu mu la ko waxee ku mel ni Laay Juuf parce que moom dem na ci liggéey sëñ bi ba tàyyi loolu moom bu ma ko waxee ñu bari dina ko mën a seere ndax am na ñu ko fi fekkee ñu bari loolu moom am na ci bi yàlla dogalee nag muy dem ba suñu borom dogal mu am yéene taxawal fi ay daara waxaan na ma ci gémmiñam de ne ma daara ji ma fi bëgg day muy daara alxuraan bëgg naa bu ko yàlla dogalee ni ma ko bëggee bu ne ko amee lu mu néew bit bu set lu mat juróom fukki gone yi tot tànk dina fa jàng lu bokk rek daara tërbe yi daal may xamal ne nag fii nga xam ne day mooy fii muy toolam bii am na lu mu fi yéene loo xam ne ni muy ndox ma nga xam ne moom la bëgg a yeggale yéeneem ca ginnaaw toolam lay jóge ca penku ba jaar ci biir tool bi jàll si ci biir dëkk bi loolu wax na ko loolee mu waxan nag sunu borom defal na ko na mu ko bëgge daara ji itam na mu ko bëgge woon sunu borom defal na ko waaye nag ci biir loolu lañ wax dañ ne maanaam dem bàyyi ku mat dina yeggale sa yéene dina yeggale sa liggéey ndax fii nga xam ne tey jii fi lañ sëñ bi taxawal jàkkaam ji taxaw nañ fi ay jamono mu toog ba mu taxaw ba mu yàgg mu daal ne ah waaw man de daa mel ni dëkk bi damaa gis ay buumi lamp wër ko di tàkk man daal gis naa ko fi waaye nag fii nu taxaw de bëgg naa fee def jàkka joo xam ne ji suñu noddee waa dëkk bi ñëpp ak lu wër dëkk bi dinañ ko dégg loolu sunu borom defal na ko ni mu ko bëggee waaye nag ki yàlla dogal tey jii mu nekk ci ginnaawam ànd ak rakam ñoo taxaw ba loolee sunu borom antul ko kon yeggale nañu yéeneem yeggale nañu ab liggéeyam yal nañ fi yàgg nu yàgg fi seen ginnaaw ñu yàgg noo jox ndigal nu yàgg koo jëfe la cay dolli ko mooy Serigne Abdou Mbaye xam ko day jafe na yombut
waaye nag sunu borom defaloon na ko loo xam ndax sëñ Abdou Mbacke de ndax man de nangoo naa ci ñetti mag ñoo xam ne ñu bokkuñu jitaay ñetti mag ñu bokkut ab jitaay kenn ku ne am na lu ma wax te seen wax ja benn la ndax noonu moo ko waxee ci kër góor gi Mor Fay googu ba mu fa nekkee sëñ Alassane Salam bari na ku ko xamutam dégg nga ko ñëw na fi gis ko bi mu ko gisee laaj Mor Fay baaw kii gone gi ma fi gis fu mu dëkk mu ne ko kooku de dañ ko fee dénkaane ndax xam nga mag ñi dañ daan nëbb ay mbir dañ ko mu ne ba muy ñetti yoon mu ne ko Mor Fay teg maa wax li am mu ne ko dañ ko fee dénkaane ba yàgg mu ne ko kooku de sama sët mu ne ko sa sët bi de ëpp na lépp sët sa sët bii ëpp na lépp sët de te bu demee ba ca kanam di nga xam ne ëpp na lépp sët am na ku ma waxaat ne am na ku ko wax ne ko day si Abdou Mbaye bu yàlla dogalee mu yàgg keere waxuma la lay keere waaye naa la ay nit dina jóge fu ne ñëw fa muy faj seen aajo di leen defal loo xam ne lii lu ñu bëggan la lool te mënuñu ko a am mu defal leen ko. waaw maanaam sëriñ bi nag maanaam ni ñu nattoo gaa yu baax yi yàlla nattu na ko nattu benn bu gën a diis doom amut ak njaboot sëriñ bi yàlla nattu na ko ci ndax sëriñ Maxtaar Mbay Keere way juram tudde na ko doom mu dem mu tudde way juram jigéen doom mu dem mu tudde soxna Busa Mbay doomi baayam mu dem mu tudde sëñ Basiiru Mbàkke atam sëñ Basiiru judd sëñ Basiiru mooma dem mu dem tudde na borom Daaru Raxmaan ñaari yoon tudde na soxna Busa Mbay ñaari yoon tudde na way juram bu jigéen ñeent yoon maanaam loolu lépp njaboot googu gépp yàlla jëlee ko fi moom mii tey di sëñ Muudu yaayam kam taaw la woon magu sëñ Mustafa Mbay Keer lañ ko tudde muy soxna Ummi Mbay kooka daa dem loolu nag nattu yooyu nag daanaka nattu ci doom waaye nag ku mas a doon nag njaboot soxnaam yi mu àndal kenn musu ci génn nga rongañ jooy kenn ku ci ne bu sa doom demee di nga ko muñ ngir yàlla ba am na doomam yoo xam ne bii kooko moog sëñ bii ñoo bokk way jur Mamadou Bamba sëñ Tuubaa la ko sëñ bi tuddee kera ba mu wàccee liggéey sëñ bi dafa génn di dem Tuubaa mu génn di dem ma topp ko mu ñëw ma ko jege muy dem ma topp ko boobu fii hôpital bi ne ab àll la def ma topp ko rek topp ko ba mu dem ci genn garab ma toog ma ñëw ba ca cat la ma toog ñu ñëw ma ko jege te booba xale bi wàcc nit ci biir ma toog mu toog ba yàgg mu ne ma sëñ Matar ma ne ko bay ma door a ñu ne wax ak moom raam ba ci wetam mu ne da ngaa defee ne man damaa ñànk de xam naa dogal de waaye jigéen ñi daa dem ba mu rët wéer a gis lii doo nga waral lii ma ñime nag di wax foofu sëqi sànni rek di wax rek ban àndaan maag mu deesi ci kër gi mu toog benn doom duutu ko wax bàyyi lii mu fi bàyyi te yal na fi yàlla ba waaye bu yeboo am yaakaar te topp seen mag jàpp ko te xam ne kenn ñun taalibe sax ginnaaw nuy seetlu gën doomi sëñ Abdou Mbaye aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyai wal mursalin sayidina wa maulana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin wa ala xayri xadimihi dil hablil matin wa ala man iqtafa asarahum ila yawmi din wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arsida asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ak bokki dëkkandoo yi gannaaw bu ñu sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala di julli ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di santaat sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di santaat Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi di ñaanal a Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ñaanal a Cheikh Mouhamadul Habib sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko tey jii nag ñu am mbégte lool amul cant lool ci gannaaw bu na sunu borom taw fii xale jotaay mel nii jotaay bii nag ñi nga xam ne ñoom lañ àndal ci njiital Serigne Abdou Salam Mbacke mu Serigne Cheikh Darou Rahman
ak Serigne Abdoul Ahad moom Serigne Moustapha Xasida ak Serigne Khadim Dieng moom soxna Assou mu Serigne Abdoulahi borom dër bi ak Serigne Saliou Dieng moom soxna Assou mu Serigne Abdoulahi borom dër bi ak bokki taalibe yi ñu àndal yëpp. mbooloo moomu nag muy lenn ci waa Daa'iratu Salaam di daayira bi nga xam ne moo lëkkale mboolem sëti Cheikh Abdoulahi yëpp ci njiital Serigne Abdoul Ahad mi moom Serigne Moustapha Xasida moo ko jiite. gannaaw bu ñu nuyoo di sant di am mbégte ci lu mel nii ndax dañoo xam ne Cheikh Abdoulahi de kenn mënu ko waxtaane te waxtaane woo mag ñi àndoon ak ñoom mag ñi àndoon ak moom te it mag ñi àndoon ak moom mënee su leen waxtaane te waxtaane wuñ Sëñ Abdoulahi Mbaye Kéré kon nag moo taxoon ren ji daayira bi doon def ak yaatal xool ci mag ñoo ñu àndoon ak sëriñ bi ñu fexe tasaare seenu njàngale tasaare seenu jikko tasaare seeni ñi nga xam noonu lañ daan yare ak ñi nga xam noonu lañ daan ànd ak Cheikh Abdoulahi borom dër bi te yaakaar naa diggante la boo xam ne liñ ci xam lépp sax yaakaar naa ñuy waxuñu ko kon lu bari la loo xam ne dañ ci wax luñ mën a jàpp loo xam ne dañ ci mën a sukkandiku man cee roy ndax loolu suñ njëriñ la adduna ak àlaxira ndax lii ñu fax xañ na dañ ci bañ a jaaral rek muy bañ a gudd waaye njëriñ la yoo xam ne ku ci sukkandiku sa adduna dana jag sa àlaxira dana jag ndax sun borom de moo def képp ku mas a yebal moo xam ab yonente la moo xam nit ku baax la dana la booleeg ñoo àndal ñoo xam ne la nga bëgg a taxawal ñoom ngay àndal ngir taxawal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko tuddee xel dana dem ci Seydina Aboubacar Seydina Omar Seydina Ousmane Seydina Aliyu ak mbooleem saxaaba ñu àndaloon yëpp Serigne Touba buñ ko tuddee xel dana dem ci mag ñi mu àndaloon comme mel ne Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Adama Gueye Serigne Dame Abdourahmane Lo ak Serigne Mbacke Bousso ak Serigne Makhtar Mbaye Kéré ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoom la Serigne bi àndaloon liggéey bi ba taxawal lii mu taxawal lépp kon Serigne Abdoulahi noonu rek la mel lii mu taxawalee bi mu koy taxawal da ko àndoon ak ay mag ñoo xam ne yàlla boole ko ñoom mu def ci ñoom li mu war a def ci ñoom yabal leen ci barab ñoom it ñu dem ci barab di def lu mel noonu kon tey jii bu ñuy waxtaan dund ak sëñ Abdoulahi ak dund ak sëñ Abdoulahi Mbaye Kéré loolu njëriñ rek moo ci nekk ndax loolu sëñ Abdoulahi defoon ci moom tey jii def na ko ci ay nit ñu baree bari ñoo xam ne ay téeméeri nit wala ay junni nit la loolu nag njëriñ la loo xam ne daj na àddina bépp kon nag daayira baa ngi am ak cant ak mbégte te di ko teg ci kii nga xam ne mooy seen jëwriñ ci kër sëñ Abdoulahi borom dër bi mooy Serigne Cheikh Abdou Mbaye mi di seen jëwriñ ci kër Serigne Abdou Mbaye Kéré kon ñi ngi jël kàddu yi cant yooyu ak sant gi di ko teg ci loxoom ndax de noonu seen waajur meloon nga xam ne lenn na mos a génn sëñ Abdoulahi borom dër bi ñoom it ci loolu rek ca lañ nekk seen lépp kër sëñ Abdoulahi la ak njabootam kon nag lii daal benn jéego la boo xam ne dañ ko taxawaloon ngir bëgg koo yaatal di ko waajalee màggalu Daaru Rahman gi di leen fàttali tamit bis bi mi ngi war a doon le 11 mars àllar biir ñëw bu delsee incha allah ñu ñaan yàlla nañ ci àgg ak jàmm barkeb sëñ Tuubaa ñu ngi sant nag mbokk taalibe bi yëpp ak it waa kër gi yëpp ak dëkkandoo yi di ñaan daal lépp loo xam ne yéene woon nañ ko ca ngir dundalaat jikkoy mag ñooñe ak seeni jaar-jaar ak seeni doxin yàlla nañ suñ borom defal ak digg ak topp barke sëñ Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh allahumma di jenn waay moo jàpp doom def ko ni baay ñu bokk benn taxawaay habdoo di baam xarnu bi